maaleykum fédération républicaine nuyu naa leen ziar naa leen c'est 2h19 mais tey day daal suñu kaw daf ñoo metti ba ku nekk mu ngi wax te bu leen fàtte tous les activistes républicains ñu ngi fii tous les activistes du président tous les défenseurs du président ñu ngi fii ci biir tous les investis ñu ngi fii tous les DG sont là tous les ministres aussi pareil donc c'est à déplorer vraiment. APR waru mën a woote mu mel nii te APR defe naa ñaara war a frustré wu wala ñett mais te mën naa ni jeunesse APR bi yëpp a frustré wu ñun rek président Macky Sall rek dañu xamul nu ñuy def ak moom Sall ngaara lam toor buur gede bu fekkee liggéey na bu fekkee bëgg jeunesse bëgg na jeunesse li koy wane mu ngi nii tey jii bi investir jotee ay jeunesse rek la investir. La problème qui se pose mooy ñun suñuy njiit ñoo nangu la wax ak ñun ñoo nangu la gis ñoo nangu la bàyyi xel parce que tey jii defe naa buñ demee siège APR ba ñun ñëpp nous sommes des militants et militantes tey njiit bu ñu ñëwee première chose à faire mooy ñu nuyu seeni militants yi déplacé wu te joxuñu kenn paas ku fay ñëw jaa paas sa bopp aller et retour mais duñu jël. bu ñëwee duñ la nuyu dañuy yëg ci kaw dugg seeni bureau suñu paree ànd ak seeni garde corps wàcc si suuf wax li ñuy war a wax buñ paree yéegaat mbaataa seen oto dem amuñu sax benn temps bu ndaw pour nuyu seen militants yi s'enforter ak ñoom parce que foofu ku fa ñëw